أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي جلدي بقي طالبي ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande sun borom ak njëgalam. ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sun borom may ko wér ak kattan ak fan wu gudd ba li mu yéenee liggéey sun borom defal ko ci lu kawe njortam barakati Cheikhul Xadim. li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut. di nuyu bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci boppu njabootu kër soxna Aminata Lo di kilifa ak njaboot gi. di ziyaare bu baax sëriñ Moustapha moom sëriñ Sidil Muxtaar mi jëwriñi kër Cheikh Mouhamadul Lamine. di ziyaar bu baax coordonnateur wu màggal gi di sëriñ Cheikh Coro. di yëkkati sunu kàddu muy kàdduk fàttalente kàdduk laayante biir lépp rekk jëm ci fàttalente dund gu am solo dund gu barkeel goo xamante ni jariña na te mi ngi des di jariña ba léegi. nu war di ko fàttali sunuy ndaw ndax nu man cee roye defaraat ci sunuy toogaay jàkkal ci sunuy jikko te loolu mooy sunu njariñ fii ak fa nu jëm. mu mel ni saa yu bis jubsee daanu fàttalente lu jëm ca borom bis ba fàttale yu am njariñ yoo xamante ni nit ñi dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. nit nag suñ koy fàttali loo xamante ni fekkewu ko te muy lu baax dañoo bëgg mu amee ca jom dañoo bëggee itam mu amee ca fit amee ca ngor ci dëgëral pas-pasam ak la mu nekk ci lu baax. wa kullan naqsu alayka min anba'i rusuli ma nusabitu bihi fuadak. sun borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa la nettali dundu gaa yu baax yi la fi jiitu woon ngir bëgg nga dëgëral sa pas-pas ndax ñooña lañ doon woote ak lii ngay woote benn la yéen a bokk fu ngeen jëli ndigal li. kon yu ñuy nettali dundu gaa yu baax yi loolu yi rekk lañ ci jublu. tey jii nag ñu jub bis bu am solo ci sunu kanam muy gane àdduna kenn ci njabootuk Cheikhul Xadim di Cheikh Mouhamadul Lamine. nit ñi miine ko ci sëriñ Baara muy doomi ndey Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk wenn waajur wu jigéen. kon dana baax lool nu fàttali tuuti ci seen cosaan ngir nit ñi xame ci ni aw jiwu dañ koy tànn. moom nag waa Kokki la ak Ndaam ñaari askan yooyu itam soo ko tuddee kenn du laajte loo bëgg a wax ndax ci ngor lañ leen xam ak diine tege ci aw yoon jub xocc. loolu la histoire jàngale ci ñoom fa leen sun borom joxoñoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ca digg yoon wala ñaw. moom mi ngi bàyyi ko ci Maxtaar Ndumbe
mi sañ ci Kokki te boo demee ci Jazaawu Sakurul Atuuf sëñ Tuubaa ngi def benn témoignage boo xam ne bu ca yamoon rek doy na sëkk tiitër ci góor gu màgg googi, doy na sëkk ab xamle ci góor gu màgg googi, doy na sëkk ab dayoo ak tolluwaay, ndax sëriñ bi nee na mooy sangu ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor ba mu fay nekk. loolu nag lu am solo la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na jullit ñi suñuy jël ñu tànn bu baax fi ñuy jële, ndax lan sëddiit dafay royaat te kenn mënta niru bokki jàmbur, kenn ku nekk say bokk ngay niru. Matar Ndumbe moom yi nag mooy waajuru Modou Faa Xujja. Modou Faa Xujja moo jur Njaga Isa, Njaga Isa moo jur Xarimaam Jóob, Xarimaam Jóob mooy waajuru soxna Aminta Lo mi waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara mii ñu bëgg a waxtaane. kon waa Kokki la. soxna Aminta Lo Xarimaam Jóob moom mii di waajuram, Aminta yàlla ko jur, Aminta yàlla loo ko jur, yàlla loo ale Seneba mooy waajuram. moom itam foofii la bokke ci Ndaam. ba tey Aminta yàlla mi nga xam ne moo jur Xarimaam Jóob moom saa xewar Fatma moo ko jur, mook Amadou yàlla ñoo bokk ndey ak baay. fii itam manees na cee jànge ngor ak diine fii ci réew mi. Aminta Lo itam mi nga xam ne Xarimaam Jóob moo ko jur, moom Tafsir Maxtar Binta moom Modou Mbay Tooj moo ko jur, moom Baraan Awasaar. ñoom re ñu doon askan wu sell boo xamante ni nii boo ko doon topp di ko faram-fàccee Sénégal gépp lañ bokkal. jikko yu baax moo ne ci ñoom. moom nag soxna su tedd soo sii ci la bàyyi ko ak waajur woo xamante ni fardul alam la, kenn du ko parasanté ti àdduna, te mooy Abdullahi wa Xadimi Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. mu ñëw jamono ci 1891 sun boroom itam defal ko ak jagle, muy kenn ci njabootuk sëriñ bi nga xam ni moo jëkk gane àdduna Tuuba fii jumaa ji nekk. loolu itam di ak jagle gu rëy koo xamante ni moom la ko sun boroom jagleel. ku xam ni Tuuba toll ci sëriñ bi, xam lim ci daj door ko sañc, doom ju fi jëkk gane àdduna am na tawféex ju rëy, donte sëriñ bi léppam tawféex la waaye ab cër la. fii jumaa ji nekk foofu la gane àdduna. magam yooyu yi nga xam ne ñoo ko jiitu ci sëriñ bi ñoom Daaru Salaam la ñu gane àdduna, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. yàggul itam ak waajuram wu jigéen, ndax ci 1891 la ñëw jamono. ci 1892 ci la waajuram wu jigéen génn àdduna. moo tax boo demee ca sëñ Moussa Ka may wax ca Yasasin la yaay ju baax ja faatoo, ñu rob ko Tuuba. Aminta Lo moo yaatu, te moom 1309 la ñëw jamono ci gàddaay gi. waajur wu jigéen wi dem ci 1310 nga xamante ni diir bu néew
lañu ànd nekk jamono. yàlla dogal itam jamono boobu yi mu nekk ak waajuram wu jigéen woow yi di soxna Aminatulu Almardiya daa fekk itam soxna Buri Kanni mi waajuru sëriñ Moodu Maamun nga xam ni moom bi sëriñ Moodu Maamun gane àdduna rek la faatu. sëriñ Moodu Maamun moom itam loolu moo ko dal, sëriñ bi jëloon ko jox ko soxna Aminatulu mu boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine di leen àggaleel seenum nàmp. far yàlla ñëwaat ci diggante bi yóbbu soxna su mag soos yi ñu des doon ay baayo. ci diggante boobu yi nag ci loxoy soxna Awa Buso lañ nekk, muy waajuru jigéen Cheikh Mouhamadul Fadel mu boole leen ak soxna Mareema Kunta. waaye ci diggante boobu yi nag la leen sëriñ bi jëlewaat ci loxo yooyu yi jox leen soxna Faati Balla Suxra. Faati Balla Suxra mooy waajuru soxna Buri Kanni moom yi jur sëriñ Moodu Maamun, mu yóbbu leen amee seenub saytu. kon da nga ci gis ni ku teel a tumuranke la, ku teel a ñàkk waajur wu jigéen la. bi mu matee dal jàng itam ñu dalal ko jàng, waaye diggante boobu itam dafa soreewut ak bi sëriñ bi génn réew mi dem ca tukki ba muy 1895. kon ku gane àdduna 1894 91 sa waajur wu góor jóge fi 1895, kon daanaka ci juróomi at yu manki tuuti ci lay toll. loola itam di bare natt boo xamante ni sun borom moo ko teg ci kaw njaboot gi, muy waajur wu nekk ci ay loxo yoo xamante ni yéene loxo yam nekk mooy ñu génne ko àdduna, mooy ñu sànki ko. amuñu woon pas-pasu mu del siwaat ci réew mi. kon da nga gis njaboot gu teel a tumuranke lañ ci zahir, ndax la leen waroon a wettali ci wàllu zahir suñ borom jële na ko fa, waaye nag wettala nga fa woo xamante ni du dañ mukk di jóg di taxawaay yi nga xamante ni moo war ci ñoom, te mooy subhanahu wa taala mi nga xamante ni du wuute, du gëmmentu, du nelaw. te sëriñ bi waxoon ni nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani wa diatun lakka abad. waxoon ni boppam, bakkanu boppam bi ak diineem ak njabootam ak i doomam ak dëkkam bii di Tuuba dénk na ko yàlla, te kooku lu ko waay dénk mu ñoŋ. mooy xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, yàlla doy na te it mat na sëkk wéeruwaay. te laneen loo wéeru lu dul suñ borom loola bis dana ñëw mu ànd ak yow daanu, mbaa nga daanu bàyyi ko fa, mbaa mu daanu bala fa. ba mu des subhanahu wa taala moo doon seen wéttal, doon seen wéeruwaay ci lépp. yàlla dogal itam ci nekk googu yi ñu fi nekk, ñu nekk ci loxo yi boroom Daarul Muxti mi nga xamante ni moom la sëriñ bi dénkoon njaboot gi bi muy dem, moo leen doon saytu. wopp itam tàbbi ci biir njaboot ga ba tax ñoom ñëpp wopp jooji laal na leen, ba boroom Daarul Muxti sax amoon ci tiitaange ba tax mu doon def tawassul ci suñ boroom ngir yàlla yóbbu waajuram wu jigéen walla moom ci boppam te bàyyi fi njabootuk sëñ bi, ndax bëggut sëriñ bi ñëw gannaawam mu koy laaxan dara ci njaboot gi. sëñ Baara ca wopp joojee ca la jële noppam yu naqari yooyu yi nga xamante ni dégg bi neexut, ca la jële itam làmmiñam moom yi noonu yi mu mel nga xam ni wax ji leerut. ñeneen ca njaboot ga itam jële nañ ci ay jeexintal
ca wopp ja. mu jànge alxuraan ci sëriñ Daam Abdourahman Lo. njàng ma itam njàngum kiimaan la, ndax koo xamante ni say nopp neexut te saw làmmiñ setut waaye tekku teel a wattu alxuraan la. loolu nag ak jagle la goo xamante ni sun boroom moo ko jagleel, ndax boo demee ci mbindam sax day wax ni sun boroom moo ma jàngal alxuraan. te kon dafa judduwaale ak ragal yàlla, wattaqullah wa yuallimukumullah. su ngeen ragalee yàlla, yàlla dana leen jàngal. kon am na ci xam-xam loo xamante ni jàngiwu ko ci ñaari feggu. jàng xam-xam itam ci borom Daarul Muxti wala jànge, jàng itam ci borom Sàmm ba xam lu ñépp di xam, muy doomi soxna li ñuy xaar ci moom. ñu tàggatal ko ay cëram itam bam nangoo jaamu yàlla. mu doonoon nag nit ku yéeme lool ci jamono, di boroomub cër itam bu rëy. bi sëriñ bi dellusee ci réew mi itam ñu bokk ci ñi taqoo ak moom ci waxtu wu ci nekk ci fu mu ne. waaye jaayante itam nag ak sëriñ bi ngir yoon wi yoonu jaayante la. yoon wi alali sun borooma ak sóobu ak nammeel moo ci maye dara, mool al iradatu sadiqa. mu jaayante ak sëriñ bi fas yéene doon ab taalibe buy wut ngërëmal yàlla di ko wut ci sëriñ bi. sëriñ bi di leen sant li muy sant ñépp, te mooy sax ci jaamu yàlla te teg ko ci sunna. liggéey lu lew loo mën a jaamoo yàlla, sàmm say cër. loolu ci la leen sëñ bi tàggat. sëñ bi wax leen ni leen seen koddaay mooy ay teggin ak xam-xam ak jëfe ko, te foofu lañ teg seen tànk. mu doon itam koo xamante ni amoon na worma bu baax a baax ak diggante ñi mu bokkal sëriñ bi, muy relation yu am solo. bindal na sëriñ Tuubaa 20 kaamil ak juróom yoo xam ne moo ko bind ci loxoom, te bokkul ak kaamil yi bokkaate yoo xam ne léeg-léeg sëriñ bi day sélectionné ay nit boole leen ab kaamil ni leen bindal leen ma ko balaa waxtu sàngam. waaye yii moom moo ko bind ci loxol boppam jébbali ji ko. bi nga xamante ni sëriñ baa ngi fi itam ni ñëpp doon def rek la doon def, mooy déglu ndigal ak jëfe ko. di liggéey di indi hadiya ni ko ñëpp doon joxe, ba tax mu làq ci ay may loo xamante ni xel mënu koo xiyaas. ndax toujours damay wax ni nit su fekkee sutoo ko ba man koo njoolu ngay xam lu mu yanu, walla nga fekke bañ koy yan, mbaa mu wax la ne la nangam laa yanu. moom nag ay bokkam daanañ ko tooñ ci wàlliyu Kajoor, waaye buñ ne ko wàlliyu Kajoor mun leen ak fépp. wàlliyu fépp la woon. loolu daana ko wax ci làmmiñu boppam, ay bokkam itam daanañ ko wax. loolu rawatina sax Cheikh Abdul Ahad, ndax xaritama woon lool, lu taxawoon ak moom wàlliyu Kajoor rek la ko doon tooy. nit nag suñ ne baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax, moom ay bokk ma ko seere. waajuram yi Seexul Xadiim itam seere na ko, ndax bind na ko ab leetar boo xamante ni nasub leetar ba la ca nekk, gannaaw bu mu ko ñaanalee ba pare dañu ko danga am maqaama moo xamante ni ku dul yow dana la ci ñee.
te it ca la ko waxe woon itam ni ko ñi ànd ak yow danañ tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab. loola nag daraja la yu rëy rëy yoo xamante ni pàggutee fa koy may. moom itam waxal na boppam nag ni ku yàlla xamloo dara xam nga sama cër. daa di wax ni képp ku ñëw fi nun ngir pas-pas da nga amub cër, da nga am ay leer ak i secret. wax na itam ni képp ku jokk ci ñun te yàlla rekk tax yàlla mi borom mbindeef yi dana la fegal ëllëg lépp tiitaange. loolu daraja la joo xamante ni moom waxal na ko boppam, mi ngi ci benn mbindam. laqad baana lil xalqi maa nilnaahu min sarafin. mag nag fu mu nekkul ay waxam a ko fa nekkal. wax nañ ne am na benn bis otoom am lu ci sikk mu ubbi ko, ndax bari na loo xam ne moo ko daan defal boppam. nee na kenn ci bokki naari gànnaar yi romb ko nuyoog moom ni ko waliyu Kajoor, mu ni ko ak fépp, mu ni ko waaw ba pare nga yor wata bu xënt bii nga yor. sëñ Baara ni ko waaja de bu waroon mbaam it bu ko gaayee gisee xam ni waajaa nga ne. kon loolu lii mu wax ni ñi am cër ci sun boroom xam nañ dara jaam, waaye ñi nga xamante ni amuñu dara benn cër ci seen boroom it buñ ko gisee danañ xam ni kii boroom yi bagaas la. ndax yàlla dogal na aw fanam yàggut, 4 fukki at ak juróom benn la fi def. 4 fukki at ak juróom benn nag bariwut ci ab lim, waaye bari na, ndax bis yu takkoo takku la. te xam naa ni bis yooyee benn bis boo xamante ni jëf na ca lu dëppoowut ak ndigalul suñu boroom nekku ca. kon bis yu yàlla barkeel la. bind na itam, moom yàlla dogal na moo ëpp lu mu bind ci njabootuk sëñ bi, lu mu taalif ci ay téere. bokk na ci saadatul abraar, bokk na ci tibbul fuaat, bokk na ci dahabu ibris, bokk na ci bi mu ndokkeel suufu Tuuba, ak yeneen ak yeneen yu bare bari yoo xamante ni mbind ma muy ci wax ay jagle yu ko sun boroom defal ak di ci ñaanal mbindeef yi yërmane. doonoon ku yaatu ab xol te bari yërmane, nit ku woyof te mën a muñ, nit ku yaatu te tabe, nit ku lewet te dégg ndigal. wuute lool nag ak kii jamono di waxtaane, muy menn ci présentation yi bokk yi di wax léeg-léeg, muy ñu di ko di tudd alak ay doomu aadama yi soppi nit ay mbaam, taal ay dëkk, te yooyu benn du ci melokaanam. du Muhammadul Lamin mii de, mii Sëñ Tuubaa jaboote, déedéet. te it nit du la tegal baaraam ci ni la dëkk sàngam fekke naa ko, wala sama baay fekke na ko, sëñ Baara ko lakk. nit itam du la tegal benn baaraam ci ni la diw sama doom ju jigéena, wala maag ndeyam a bokk, wala maag moom a bokk, sëñ Baara ko soppi mbaam. amut. lu jamonoy wax la nag. nit it du ne la fekke naa mu joxoñum néeg mu tàkk. yooyu yëpp yu ñu fent la rek di ko wax, waaye ku ko ëpp yërmaande ci bindeefi yàlla yi amut.
soo gisee daawut toog mooy yërmaane ju bari tax daawut toog ndax booba déplacement yombut te yor na njariñ loo xamante ni bëgg na caa jariñ doomu aadama yi te mu jàpp ni moo leen gën a woyof ci déplacé wu moo leen ëpp ay moyens pour déplacé wu mu déplacé wu di leen fekki mu daan def bu nawetee muy bindal nit ñi seen tànk yi te comme bindal nga fekki déwén loolu ak may la koo xamante ne ni datub faatu mën nga koo arrière loolu du cër bu ndaw ndax loolu jubóog buur lay tekki ndax bu suñ borom ne iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna ku ca man dara ku yàlla fonk la te yamxullahu ma yasa wa yusabbit yàlla mooy effacé lu ko neex te mooy saxal ku mën a fexe bam effacé wala mu saxal nag kooku xejj la bu jege buur bi kon da nga ci dégg ni jaam bu nangu ak njaam la te jaam bu nangu ak njaam ca nguur ga la bokk da nga ci dégg itam ni ab jullit la bu rafetal ak njullitam taalibe Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko ku jaxasoo woon ak i bokkam la lool booy seet da nga naan ñëpp la xaritoo la mook Cheikh Mouhamadul Moustapha seen diggante mëne su ko misaal lislaam ju rafet lañ doon dund ak taalibe ndax nañ ànde woon sax ba léegi mi ngi am ci biir bokk yi loolu lu jafe la ndax kilifaam la ko defoon bàyyee woon ko boppam itam bu baax warmaaloon ko it ba dàll ak mbaxana du ko indi ci moom kër gii rek wax nañ ni daaw fi tàbbi ak tànk ak i dàllam tànku neen la fi daan dugge ngir barabub Sëñ Tuubaa te ki wuutu Sëñ Tuubaa doon kilifaam it moo fi nekk loola mënees na caa jànge lu bare bari ci kenn ku nekk ca kala suñ borom booleel mu doon sa kilifa orma ji nga ko war a sédd digganteeg Cheikh Mouhamadul Fadel neen ko loolu Cheikh Mouhamadul Lamine Baara moom Cheikh Mouhamadul Fadel mooy firnde ja mooy lay wa bokk na ci ñi mag ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadel mu tudde ko Cheikh Mouhamadul Lamine wax nañ ni sax bis sëñ Fallu ñëw na Mbàkke Kajoor seet si ko loolu maam ma Njaay xarnu bi moo ko nettali nee na damaa gis sëñ Baara sukk ci kanamam sëñ Fallu dafa xees xaw a nirookum naar nee na maa ngi wax naan naar bii da xam naa borom dara ju rëy la naar bii tax sëñ Baara sukk nii nee na bi mu demee laaj ko laaj te ñun ma kooku mooy sëñ Fallu magi Cheikh Mouhamadou Lamine loolu ndaw yi léegi war nañ cee jànge orma seen diggante ak ñii nga xamante ni ñoo leen mag ci sëriñ bi ndax cër boobee mu ko jox sëriñ bi rek a tax loolu am jàngat mu rëy rëy la ndax léegi mel na ni yar bi des na mel na ni itam joxanteeg cër yi des na soo demee ci ndaje yi sab xol day metti yow mi xamoon démb jàng ko ci histoire ak li ngay gis tey nga xam ni lii fa mu jëm bon fa àggee ndox du fa bari ci xotti worma ak ñàkki ay teggin ak it yu bare bari rek yoo xamante ne ni làmmiñ du ko tudd waaye bëtëng ci tege noonu itam la demee woon ak Cheikh Mouhamadul Bachir tudde na ko ñaari doom am na sax ñu wax ñett loolu ak cofeel mënu koo weesu relation bu rafet mënu koo weesu ci koo séqal ak bokk ci pas-pas séq ko ci deret séq ko ci réew mi noonu itam la deme woon ak ñi nga xamante ne ni moo leen mag ci njabootuk sëriñ bi te noonu yi mu fonke woon góor ñi noonu la fonke woon jigéen ñi soxna Faati Ja mi nga xamante ni moo mag ci njabootuk sëriñ bi doomam yu jigéen yëpp daanaka ci loxol soxna Faati Ja lañ yaroo ngir ni soxna Faati Ja moom yi sëñ Tuubaa da koo seereel ak taalibe moo tax mu doon barkeelu ca baat boobee di barkeelu itam ci yar boobee ku sëñ bi yar tax njabootam
mu leen doon jox soxna Fatija ak itam soxna Fatija daa bokk ci nattu yi ko sun borom teg mooy amut doom te loola itam kenn ku ne xam na li muy def ci nit ñu jël njabootam jigéen yëpp ñu doon ay doomam mu bàyyi leen fa ñu di fa yaroo doon wéttalam yooyu yëpp dafay tegtale rek yërmaande ju rëy yoo xamante ni nii jëmm ji am na ko doonoon itam ku yàlla may nag koo xam ne daana gis luy bëgg a ñëw mu am ci ay taxawaay yu mat sëkk ndax wax nañ ni mos na toog ak njabootam ba fatu jot mu fatu bi mu xëyee biñ ubbee dañoo gis ay jamuuj mel ni ay picc ci kanam gi te loolu seetluwuñ ko woon ci moom dem bu ca takkusaan ba ci timis ba ñuy toog ak moom ba muy guddi gisuñu ko ci woon ci kanamam waaye bi mu yeewoo lañ ko ci gis ñu laaj ko mu ni daa musiba mu sun borom doon wàcce jëmee ko ci xeet wi moom laa doon jànkoonteel ak moom di ko puus bañ mu wàcc ci kaw doomu aadama yi ba ma tëmbal ko ci géej mais ba mu ko tëmbalee ci géej ga nag ndox yee ca fettaxe dal ci kanam gi moo jur jamoo jooyu loolu ñi xam yàlla xam aw doxalinam xam diggam ak gaayam yooyu yi loolu dana yomb expliquer ci ñoom waaye lenn lu ci ne nag dañ koy bàyyee ak ña ko jagoo yu gis ni itam ni loolu moo daan tax léeg-léeg mu daan wàcc ci ab dëkk bañ tàmbali koo ganale mu takki bagaasam jóg dem ginnaaw ba dara xew fa ñu tuumaal ko ca te fekk du moom ndax sëñ Modou Amar nee na daam bis ñu wàcc ci ab dëkk doon fa ganayaan ñu rey gàtt ya ba tàmbali togg mu jóg ni day dem ñu ni ko ngan gi moom tàmbali nañ kii teraanga jéeg yooyu doo xaar mu ni du ko xaar day dem ñu jàpp ca jàpp mu gàntal demaat ba ci yeneen dëkk ya ca kanam gannaaw bi ab xew-xew ca dëkk ba ñu jàpp ni kon xëy na daa am ca biir dëkk ba ku fa def lu ko neexul loolu moo tax xew-xew boobee fi xew mu ni déedéet xew-xew la bu suñ borom doon indi ma ñaan ko mu teggi ko mu ni da cee dogu day am te ma ne fi te duma ci man dara nag ma bañ ko fekke moo ma ko gënal moo tax léeg-léeg daana wàcc ci dëkk jóge fa nit faatu ñu tuumaal ko ca fekk loolee la gisoon te suñ borom léeg-léeg day dogal dara ba pare dogu ca su dogalee dara dogu ca nag kenn mënu ko te am léeg-léeg mu dogal dara nag ca du ca dogu loolu manees naa ñaan mu teggi ko waaye yooyu xew-xew moo daan am moo tax ñenn ñi daan wax naan sëñ Baara daa dem dëkk sàngam lakk dëkk ba fekk suñ borom ma dogal ni day dakk dëkk bi te da cee dogu te moom ma nga fa te loolu mënu ca dara bu ko defee day daal di génn dem ci bu ko dee dëkk ba tàkk ñu tuumaal ko ca ña xamul dara waaye ña xam dara dañ xam ni loolu dogalub suñ borom nit ku ñagu la itam ku ñagu oo xamante ni nii boo ko gisee da nga xam ni am na xëy ba mooy du ku ñuy bañaax yi du ku ñuy ñooxu itam waxtu ci nekk mooy suñ borom a ko booleeg ñoo xamante ni nii ñoo bëggul ku ñàkkee teggin xadaraam te loolu lu yomba expliquer la président ku lewet lay doon ku am tolérance lay doon ku xajoo yu baree bari lay doon waaye staff bi ko war bi ko wër ñooy def léeg-léeg boo ko ñàkkee teggin bu ñuy agsi ci yow moom du ko yëg loolu moo am ci nit yàlla yëpp waaw maanaam bari na koo xamante ne ni garde corps yi président yi ñoo la gaañ wala ñoo la yóbbee musiba wala ñoo la tëj te président sax yëgu ko la nga def bu ko président yëgoon fi mu ne nii du ca wax dara garawut ci moom waaye nag ñi ko wër ñoo dul bàyyi loola mu jàll. Cheikh Mouhamadou Lamine gaa yooyu mu daan àndal
ñoo daan def léeg-léeg ku jëm si ci moom ak yéene ju bon delloo ko ci yow, ku jëm si ci moom it ak pexe itam ñu delloo ko ci moom sax mën na ko bañ a yëg. ku amuk taalibe la woon nag, ndax ginnaaw sëriñ bi daa fab boppam jébbal Cheikh Mouhamadul Moustapha muy doon kilifaam. Sëñ Tuubaa di seen sëriñ, ñoom ñëpp moom lañ jaayanteel te moo woote moom lañ wuy si, waaye seen kilifa ci yoon wi nag di ki fi nekkal Sëñ Tuubaa di sëñ Moodu Moustapha. loolu taxoon na bi muy sañ ci Guy Mbind buntu kër bi daa jublu woon penku, waaye ba mu ñëwee da ko wëlbati, sëñ ñaan Jóob la ko doon sañc loo, waaye da ko wëlbati jubluwul bunt bi soowu, ndax nee na day su dëkk ak doomi Sëñ Tuubaa di ko woon gannaaw. yooyu yëpp dafay jàngale rek taalibe. kon daal ay bind ngi noonu yoo xamante ni nii bokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci tànnal sunu njaboot waajur. wax naa ni jiwu dañ koy tànn, soo amee jiwu bu baax am suuf su baax da nga am gàncax gu baax. jàngal sunu njaboot itam mooy taxawu leen ba li ñu war a xam ñu xam ko, ndax buñ ko defutit bu ëllëgee dees leen di nax. yar leen itam tàggat leen ba liñ xam ñu mën koo jëfe, ndax meññatum xam-xam jëfe. waaye nag jàngal leen patriotisme muy bëgg sa réew, bëgg sa ñooñ réew. te loolu lépp feeñ na ci jëmm ji di Cheikh Mouhamadou Lamine. mu bàyyi fii nag ak njaboot fa tabaarakallah, njaboot koo xamante ni bi muy dem ñenn ñi ñoo ci xaw a dëgër, ñi ci des ñëpp ay tuut tànk lañ. mu bàyyi fi Cheikh Mouhamadul Hafiz mu mag ci njabootam, jëkk koo wuutu gannaawam. moom it suñ borom dogalul aw fanam gudd, moo doon waajuru sëriñ Xaadim Moodu Baara, waaye taxawu na njabootuk Cheikh Mouhamadul Lamine ba taxawaay yi nga xamante ni moo war diggante nit ak kilifaam war, muy yar leen ak jàngal leen. ginnaaw bu mu demee Cheikh Abdoul Aziz taxawaay boobu ci taxawu njaboot gi, ci sampal leen i kër, sancal leen ay dëkk, ànd ak ñoom di liggéeyal yàlla di socc ci biir Sëñ Tuubaa. ba bi Cheikh Abdoul Aziz génnee àdduna, Sëñ Sidil Muxtaar ñëw ci bopp njaboot gi, moom it fa tabaarakallah yokku na bu baax a baax, yokku na bu baax a baax. yàlla dogale ci moom itam muy bokk ci sët yi wuutu Sëñ Tuubaa ci jataay bi. loolu itam ak sant yàlla la, waaye dana wane itam darajay Cheikh Mouhamadou Lamine ak wàccuwaayam, ndax ci at yu mujj sëñ bi la gane àdduna, te bim ko wuutoo it doxin wi fa tabaarakallah diine jëmu ko, ngor yebu ko. ba tey jii Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, ci ron kilifteefuk seen waajur wi di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di kilifak ñaari kër yëpp. ñu jëmaat ci bisub Cheikh Mouhamadou Lamine muy bis bopp yi mu gane woon àdduna, ñu doon ci defa ab fàttali rek ngir fàttalante ak bokki jullit yi ci luñ ci mën a jàngee. du événement rek boo xamante ni soloog summiku la, wala événement boo xamante ni lekk ak naan la, wala événement boo xamante ni wax lu amul la. liñ ci bëgg rek mooy loolu yi suñ borom di wax ne afala tatafakkaruna, ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen fàttaliku. loolu rek lañ ci jublu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.